الحمد لله الذي خلق الأوالم ويسر العلوم وأجرى الأفلاق واستوى في علمه المنطوق والمفهوم والصلاة والسلام على رسول الله طب القلوب ودوائها وآفية الأبدان وشفائها يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون mbokk yi ginnaaw ga ñu santaate yàlla subhanahu wa taala julli ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam nañu xam ni yàlla bindul doomu aadama pour mu nekk jaamu kenn ci kaw suuf moo tax borom xel yu ñor yi ñi nga xam ne ak sharaf ak jom ak mbaax ak jomm ñu ngi ci ñoom duñu nangoo nekk jaamu kenn ndax yàlla bindul kenn mu nekk jaamu kenn te loolu it moo taxoon maam yi sonn ba ñu baree bari ñoom daat ci faatu pour ñun na ñu matal ñoom lañ doon xaar ci ñun mooy ñu tegu ci yoon boo xamante ne moo ñuy dimbali ba ñu matal loolu ba yoon boobu ba ñu mën a dund bu mucc ayib te yooyu na day bañ a tënku ci nettali histoire ki taarix ak yu feete rek yam ci donte yeewe nañ bokk na ci yooyu pour ñu dundal ko mooy xam-xam réew des koy sokkali ci li nga xamante ne moom mooy xam-xam moom moo koy mën a dundal ndax xam-xam lu mu manqué rek loolu daal di perte loolu du réussir xam-xam ci lu mu nekkul du jëm kanam loolu waral yonent bi alayhi salaatu salaam yàlla ba muy wax ak moom aaya bu njëkk a wax mooy lan iqra bismi rabbik na nga jàng parce que da nga gàddu mission war a gindim xeet war a jiite ay nit war leen ci yoon il faut nga am xam-xam kon réew buñ koy doxal il faut ñu teg ko ci xam-xam loolu war Rabi ba muy waxat Rustum bi nga xam ne moo jiite woon armée Faris dafa ni ko nahnu qawmun ba'athana allahu li nuxrija man shaa min ibadati ibad ila ibadati rabbil ibad wa min jawri al adyan ila adli al islam wa min diqi dunya ila saati dunya wal axira yàlla daf ñu yónni ngir ñu ñëw fexe nit ñi ñu jóge di jaamu seeni moroomu nit tey jaamu yàlla subhanahu wa taala yàlla yónni ñi pour ñu fexe tooñ yi nga xamante ne mu ngi am ci diggante diine yi ci diggante kuréel yi ci diggante dëkkandoo yi ñu génn leen ci yóbbu leen ci màndu tey lislaam waaye ne yàlla daf ñu indi pour lan ñu génn ci àddina bi xat bi dem ci àddina gu yaatu gi ak àllaaxira àddina gu yaatu mooy xam-xam maanaam génn ci réer ndax réer dafay tëj nit ci ak ruq pour nga génn ci ruq boobu nag il faut que xam-xam man faa am kon na xam-xam boo xam ne nit ki am na te xarañ te mu dëppoog li nga xam ne mooy jamono ci leen nit ki mën a defaree réewam ba mu mucc ayib ndax lépp lu nekk ci kaw suuf yàlla doomu aadama la ko defaral yàlla mu ngi wax ci téeréem bi ne alam tara anna allaha saxara lakum ma fi samawati wal ard wa asbaga alaykum niamahu zahiratan wa batina la nekk ci kaw suuf di asamaan di garab yi di xeer yi di géej gi di dex yi di montagne yi di ngelaw gi di biddéew yi jant bi lépp yàlla da ko bind pour doomu aadama daal ci jëriñu waaye nag doomu aadama boobu mënu ci jëriñu lu dul dafa am xam-xam dafa am xam-xam mooy tax doomu aadama mal koo jëriñu kon ñu wuti xam-xam dinañu mën a jëriñoo li nga xam ne mu ngi suñu kaw suuf te du jaadu ñuy dem ci biti di wuti ñoo xamante dañ ñëw di ñu ko dindi di jël lenn di ñu bàyyi lenn kon il faut ñu jàng xam-xam imaamu Shafii nee na man araada dunya fa alayhi bil ilm wa man araada al axirata fa alayhi bil ilm wa man araada ithnayni maan fa alayhi bil ilm ku bëgg àddina ba jekku àddina na nga sàkku xam-xam bu nekkee àllaaxira yi tamit nga bëgg na nga sàkku xam-xam bu nekkee da ngaa bëgg na àddina ak àllaaxira bu si nekk nga am ci la nga bëgg na nga sàkku li nga xamante ne moom mooy xam-xam comme xéewalu àddina xéewalu àllaaxira xéewalu ñaar yépp mu ngi lan ci xam-xam il faut que ñu xam-xam pour tabax réew beneen bi ci topp mooy jikko fokk jikko yi ñu defar ko ndax jikko yi bu defarul dara du mën a defaru mbalit mu ci mbedd mi tooñante bu ci mbedd mi yu mel noonu nga xam ni rafetul ci gisin rafetul ci doxalin lépp jikko yi la rek waaye jikko yi bu baaxee loolu daal di dañ moo tax yonent bi alayhi salaatu salaam daal di woon ni innama bu'istu li utammima makaarima al axlaq dañ ma yónni ngir lan ma matal jikko yi rafet la fi nekkoon ci jamonoy ceddo te jiitu woon yonent bi ci ay jikko yu baax ci lan jom
ci dogu ci njàmbaar ci dëggu ci màndu l'islam daf ko saxal mu fi continuer ñëw dolli ci leneen lu lépp dañ ko war a mën a jël daal di koy jëfee beneen bi bokk ne tamit luy dëggal lii pour réew mi dox maanaam luy dëggal ni ñun ñi kat gore nañu tey am nañ liberté mooy lan ak mandute ndax mandute ci la yàlla tabaxee asamaani ki suuf yàlla mu ñu wax ci alquranul karim ni laqad arsalna rusulana bil bayinati wa anzalna maahum alkitaba wal mizana li yaquma annaasu bil qist wa anzalna alhadida minhu وأنزلنا الحديد فيه بأس شديد ومنافع للناس yàlla ne dañoo yónni ay yonanti ngir ñu ñëw leeralal leen teg leen ci yoon ànd ak ñoom ak jox leen téere bii nga xam ne mooy alquranul karim nga xam ne leer la boo xamante ne yonanti bi nee na ku ci tënku doo réer te ku ko fi bàyyi seeti leneen da ngay réer waaye nag wal misaana mu jox ñu lan branche ak nattuwaay yoo xamante ne ci lañu mën a xamee ni lii dëgg la ak lu dëgg mën a taxawal dëgg daal fi jëlee li nga xamante ne mooy lëndëm boobu di neen moo tax alxuraan ni boo leen waxee na ngeen wax dëgg idaa qultum fa'dilu booy wax na nga wax dëgg booy àtte yi tamit na ngay àtte ci dëgg booy seede yi na ngay seede ci dëgg te dëgg moom la yàlla subhanahu wa taala digale inna allaha ya'muru bil adli wal ihsan kon réew pour mu mën a baax ba dañ ci ak nooteel dëggu dafay tegu bokk na tamit lu koy dëggal mooy lan liggéey ju baax liggéey mooy dindi doomu aadama ba wax ju bari ak i coow ak i débat yu nga xam ne guddeeg bëccëg ñooy nekk ci biir télé yi ci rajo yi politique bu dul jeex ci jamonoy campagne ak jamonoy dul campagne chaque jour chaque semaine liggéey mooy tax loolu tey liggéey mooy tax nit bàyyi wax mën a génne loo xam ni dafay am njëriñ nga xam ni da koy remplacer wax ji liggéey mooy tax nit mën a jëmbat génne meññeef boo xamante ne dina ci jëriñ boppam waaye dina ci jëriñ la nga xamante ne moom mooy réew waaye nag loolu de bépp liggéey mooy liggéey ju baax moo tax yàlla subhanahu wa taala toujours dafay lënkale liggéey ju baax ak ngëm yàlla inna alladina amanu wa amilu salihat ak bari ci alquran mooy ñi nga xam ni gëm nañ yàlla ba pare liggéey ju baax wa amalu salihat yàlla waxaat ni ci alquran li tax mu dund ak dee li yabluwakum ayyukum ahsan amalan ngir mu xool ni nattuñu kan ci ñun moo gën a rafet li nga xam ni moom mooy liggéey jëf yonent bi alayhi salaatu salaam wax ni inna allaha yuhibbu ida amila ahadukum amalan an yatqina yàlla bëgg na ci yéen kenn bu liggéey mu liggéey ko na mu war mu am ci xarañte liggéey ko ci liggéey joo xamante ne moom moo jaar loolu waral Omar ibnu Abdullahi ibnu Omar ibnu Aas doon wax ni amal lid dunya ka annaka taishu abada wa amal lil axirati ka annaka tamutu gada na nga liggéeyal sa àddina gi nga nekk sa dëkk bi sa réew mi na nga ko liggéey ju baax joo xam ba mu mel ni yow da ngay dund ba faw waaye nag na nga liggéey ak àllaaxira tamit ba mel ni suba ngay faatu maanaam loo jox àddina bul fàtte sa diggante ak sa borom la ca war nga def ba tax na tey booy liggéey ci àddina wala looy def ba waxtu julli jot ba ko fa nga dem julli ji yonent bi nag liggéey ju baax na lay tax tamit mu mucc ba nit ki am ci ndam mooy ñu jox ko ki ka yeeyoo waaw lu ñuy muccal mooy liggéey ju baax loo projet boo ko joxee ku ko mënta doxul nga jox ko koo xamante amul xam-xamam pertange rek nga ci jële moo tax yonent bi alayhi salaatu salaam daal di wax ni ida wusida al amru ila gayri ahlihi fantadiri saa maanaam liggéey buñ ko joxee ku ko mënul nee na nga toog di xaar rek waxtu yàqoom day yàqu rek ndax ndam du ci am loolu it war nañ koo bàyyi xel beneen bi tamit lii tax ñu gën a mën a moom suñu bopp bokk na ci mooy dund bi fexe ba mu woyof ba ñëpp mën see jot bu ñu nanguy jaaykat yi di jaayee la leen neex wala di jaay lu leen neex buñ ko nangu état nguur mooy taxaw saytu loolu ba prix yi ñu xool ci lañ koy fixé te mën koo jaay ci jaayin boo xamante ne ku gën a néew doole ci askan gi dina ci mën a jot waaye saytu tamit la ñuy jaay am na lu ciy lore wala déet lépp loo xam ne am na lu ciy lore ñu dindi ko ndax fii ci Sénégal bari na la ñuy jaay xale yi di koy jëfandikoo jigéen yi di koy jëfandikoo mag ñi di koy jëfandikoo te ay loraange mu ngi ci te yooyu it war nañoo taxaw mu daal di mën a tey fexe tamit lépp yomb ci jumtukaay yi ci dundin bi ci dëkkin yi ndax tabax mën a yomb nit ñi Sénégal ni ñuy jaayee suuf jéggi na dayo
jéggi na doy ba tax na néew nit ku néew doole pour mu am kër tabax yombatu boo amee kërit la koy tabax it gën a métti ciment bi seer na fer bi seer na suuf si seer na moolkat yi yokk nañu seen i prix maçon yokk nañu journée yi lii na buy gën di continuer ki néew doole nan lay tabaxee ñu nekk ca mbënd ma ñu naan leen génn leen yéen a fa bàyyi seen bopp kañ la ñuy am kër pour tëx loolu lépp ay mbir la yoo xam war nañ koo bàyyi xel te xam ni yonent bi alayhi salaatu salaam nee na man faraja hamma muslimin faraja allahu an képp koo xamante ne dindi da njàkkare jullit yàlla dindi sa njàkkar wa man yassara ala al mu'assir yassara allah la képp koo xamante ne yombalal na ci koo xam ne dafa nekkoon ci jafe-jafe yàlla subhanahu wa taala yombalal beneen bi bokk na ci li nga xamante ne moo ñuy wan ba ñu gën a mën a man suñu bopp mooy lu ñu tuddee ad daruriyaat qabla al xaajiyaat wa taxsiniyaat maanaam wareef na jiitu lu dul wareef na jiitu lu dul wareef maanaam nañu tabaxi hôpital lu jiitu ñuy tabax ay bërëbu foowukaay nañu tabaxi hôpital lu jiitu ñuy tabax ay bërëbu foowukaay ba pare dooleel leen bu baax a baax ba tax na nit ki nga xamante ni néew na doole bëgg a faju mën a faju ci lu yomb wala du faju sax te du faju sax te du fay comme nu muy amee ci yeneen réew yi fii jomm ñu mën koo am ndax yàlla defal nañu xéewal boobu suñu suuf fexe dooleel leen ba nit ki dootu fi bàyyi hôpitaux yi nga xamante réew moo ko moom askan bi di fi dem ci la nga xamante moom mooy privé wala di daggi billet di dem ci bitimi réew di faju kon nañu def loolu beneen bi tamit ñu tabax école yi def ci borom yi xam-xam jox leen programme bu baax tànn ñu am jom ñu bugg seen réew ñu jàngal xale yi formé leen lu jiitu ñuy tabax ay saal yoo xamante ne ay fecc ki fowukaay ka tax a jug ak yeneen yu mel noonu yii ay wareef la mooy li nga xam mooy dundal réew muy jikko ju rafet xam-xam ak liggéey ak xel mu ñor ak wér gu yaram ak jikko joo xam ne yareef na ko ci nit ki muy jikko ju baax ak ruux boo xam ne tazkiya nañ ko ak màndute joo xam ne dafay mat ñépp jot ci ak jiital wareef ci leneen lu dul wareef lii réew moo ko def dina suqaliku te la maam yi doon xaar ci yow di nga ci mën a am yàlla nañ kaa la defal ginnaaw loolu di gërëm it di sant jiitu réew mi ci taxawaayam ak liggéeyam ju rafet ak matuwaay yi nga xam ne jël na ko ci sànq lañ doon wax ci suuf si ak yu mel noonu di gërëm it tamit ay ministre am ak ña nekk ca wetam ak député yi ak sunu armée police gendarme ñëpp douane ñëpp ñu ngi leen di gërëm di leen ndokkeel ci bis bi waaye di ndokkeel it ki nga xam ne moo jiite suñu gox gi di Maguette Sène di ko ñaanal yàlla dimbali ko te moo ñu koy jàppale di gërëm it sunu imam bi nga xam ni chaque année moo nekk suñuy wet di ñu jàppale di ko gërëm di ñaan yàlla subhanahu wa taala yàlla guddal fanam waaye di gërëm sénégalais yépp waaye di jagleel sant ak ngërëm ak ñaan yaay du baax jooju di soxna Maymuna Tarawale mi nga xam ne tey fas yéene nañ koo delloo njukkal ngir liggéeyam ju rëy kii ci dëkk bi Malicounda yàlla na yàlla fay rabbana taqabbal minna innaka anta samiul alim